maa ngi lay fay ma fi chéri comment tu vas. maa ngi sant yàlla gërëm Bamba di bëggee bu baax a baax. tey nan nga dundee li nga xam ne moom moo di décembre bi. waaye balaa ko sax ku ko xam ne décembre date yi day daal di bëri. rawatina nag tey mu nekk concert am. koy def fii ci Parcelles hommage à Demba Dia. nan nga ko dundee. waaw mais am kontaante bu rëy am mbégte ci ki ñuy rendre hommage di Demba Dia nga xam ne sunu baay la te ku am lu mu def ci wàllu culture la waaye ku am lu mu def ci wàllu showbiz la kon tey bu nu koy delloo njukkal wala ñu koy sargal sunu sag lay doon sunu fierté lay doon sunu ndam lay doon wax dëgg yàlla ñu teewe ko joxe ci sunu participation rawatina nag bi mu nekkee sunu mbiru bopp ndax lépp yi mbiru son excellence président Wally sunu yëf la ndax xam nga ne seen bii du ki taxaw di wax benn baat te yëgul ma ko kon tubarkàlla su ma ñëwee ci bis bi dama ci ñëw ndax ñaar dama ci ñëw ndax suma papa Demba Dia li mu représenté ci culture sénégalaise waaye ñëwit ngir suma président liggéey boo am solo bi mu fi war a def tey te ñu war ko àndandoo moo tax fierté ak ndam rek laa am ci teew fi. d'accord ci biir loolu ñu gis date yi day daal di continuer décembre bi daal daa mel ni li nga xam ne moom moo di week-end bi yëpp Faramaren daal dina ko kuloo ci li nga xam ne moo di ay calendrier. waaw fi mu ne ñu ngi ci 23 dates te pareeguñu parce que dates yi moom à partir du tey le 9 lay commencé tey le 9 ba incha allah rabbi le 6 janvier ci Rufisque amul bis buñ dul joué su baree ba bari buñ tëbalee benn fan bis ba ko topp dañ koy joué mu nekk nag loo xam ne miin nañ ko ci président Wally miin nañ ko ci ay date miin nañu président Wally ci calendrier bu fees miin nañu ko ci bis bu mag waaye miin nañ koy ci xam ne mooy bégal ndaw ñi mooy bégal soppe yi mooy bégal réew mi bu lu mel ni xewee nga xam ne mooy décembre ñëpp daw rek ci seen avance jox ko ngir mu teral leen ci mbaax loolu sax lañ ci am ndam lañ ci am kontaan lañ ci am tey rek laa jógee fi nga xam ne mooy grand théâtre doon def bande annonce le 31 décembre bi ñoo ngi préparé Gambie ñoo ngi préparé feneen ak feneen ba biir Mali am nañ fa ay date muy Kaïs biir Guinée Conakry it am nañ fa ay date incha allah ñi ngi ñaan yàlla mu meenu ndam meenu tan ak tawféex ba ñu teewe ko ci jàmm ak salaam ngi defee ko niñ ko bëggee. bu loolu weesoo mois bi ñu jógee coow lu bëri na lool ci li nga xam ne moom moo di biir Faramaren groupe li ci mel dañuy njëkkee sa diggante ak Pawlish Mbaye gis nañu ne temps bu daal di defee interview daal di la clash te boobu ba léegi dégguñu Omaro génn ci sex si mbaa mu yàbb ci lu waral li ni mel. waaw Pawlish sama doom la Pawlish c'est mon fils sama doom la Pawlish sama doom la lu mu wax ci man da ko war a wax ci man Pawlish moom suma jëmm ji moom suma der bi lu mu ci teg da ko cee war a teg c'est mon fils Pawlish sama doom la du jàmbur waaw du jàmbur ci man jàmbur mooy wax ci man mu naqari ma mais ku bokk ci man du wax ci man mooy metti Pawlish c'est mon fils sama doom la non du ma am ak problème sama rak du ma am ak problème koo xam ne dafa bokk ci sama njaboot du ma am ak problème koo xam ne maag moom ñoo bokk génn kilifa muy président Wally Ballago Seck loolu dama ko def mukk Pawlish rak la doom la xarit la lii du dara showbiz moo ni demee. est-ce que nekkul Omaro dafa ñëw place bi nga xam ne moom la Pawlish Mbaye occupé woon mu daal di ko écarté pousse ko ne la ba mu gis. non du loolu man jëluma place kenn tey soxla ma jël place kenn ci li président bëgg laa nekk mu may sant may def mu may tere may bàyyi man président moo ma ñor li mu bëgg laa bëgg li mu bëggul bëgguma ko liggéeyam bii du laal suuf nu mu jugee ca kaw mu am ndam raw ñëpp man ñëpp féete kaw ñëpp loolay sama objectif te looloo ma ñor te ci loolu laa ne Pawlish Mbaye c'est mon fils sama doom la lu mu wax ci man da ko war a wax maag ko may ci xol bu sedd guy. bu jugee ci loolu dañuy ñëwaat ci beneen coow boo xam ne mu ngi ci biir Ramadan gis nañu diggante Adamo ak Baye Zale coow li daal di mujjee jur yeneen i coow nan ngeen dundee coow loolu. seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel Adamo ak Baye Zale ay mag ak rakk lañu ay xarit lañu saa bu président Wally nekkee France bu ko Adamo tegee bët Baye Zale jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci hôtelu président ci biir néegam na ko sa rakk sa doom a ngi nii Adamo Wally kott ko akolaat ko saafante ak moom bégee ko bu amee ci wërsëgam lu mu koy teralee mu terale ko Adamo ba man bi may jóge Angleterre di dem fi nga xam ne mooy Paris di leen fa fekk Adamo ak Baye Zale seen ñaari néeg yi ñoo dend ci même hôtel boobu laa dal 8 jours doog leen fa bàyyi ñibbi si Sénégal seytaane nag xajul sax ci ay baa waxtuma la ak ci ay gone ay mag yu am 90 ans bu leen seytaane bëggee jaxase da leen jaxase waxtuma ak ay xale seytaane yi dox ci seen diggante wax yi ñaaw sosu si ñu jokkalante ko joxante ko te mënoon naa ñàkk waaye ak lu mën a xew rek jaar na jàll na Adamo génn na tuub na baalu na ak Baye Zale magam Baye Zale yi jéggal na ko après la vie continue waaw la vie continue. kan moo ko waxal man loolu dégguma ko
loolu moom dégguma ko aw ma ci ay tomb aw ma ci leeral parce que dégguma ko. mais Omaro sa ñëw biir Faramareen mu mel ni dafa am ñu muy déranger dem nañ ba sax ñenn ñi naan Omaro dafa yóbbu ci buxaaba ki nga xam ne mooy Wally Seck liggéey ko ba mu réer lan ngay tontu ñuy wax loolu. ndeysaan waaye mais ku talul sa bopp nooy liggéeyee jàmbur Omaro saggatuwul Omaro takkul Omaro naanul Omaro rab la doomi tuur la day tëdd nelaw yàlla wan ko li mu war a def mu xëy sàkk sarax pare na ci barke alquranu karim ak sama bakkenu doom kon nan laay demee di liggéey nit man taluma def gàllaat ci sama yaram nan laa koy defee ci nit loolu moom loolu mu demoon ci benn xew naan li nga xam ne moo di communication tradition yu ndaw yëpp maa ci gën a mën a takk téere maa ci gën a mën a takk gàllaat maa ci gën a ñeme yow damay defee rek boobu xamee ne Omaro du takkul sax yooyu sérieusement sur la vie de ma mère bari na xam nga lu garaaw sama yaay daf ma woo ba ma ñëw na ma Omar ma ne ko naam mu ne ma wàññil communication bi ci presse bi ma ne ko yaay lu tax mu ne ma parce que yow caaxaankat nga yow da ngay foo di divertiru gars yi jël ko def ko dëgg te ñi koy def dëgg ñëwul ba tugg di xeex ak yow kon bàyyil foo yi yàlla seere na ni bi ma wax loolu damay nopp rek ak di foo ak sama bakkenu doom mais du réalité du lu dëggu ci man te terewul am nañu ko gëm jug takku seen digg laxasaay yu jàpp ne ñoom laay déclaré guerre wala ñoom laay lancé ay pic ñu pare pour xeex ak man te ci ay caaxaan ak i kaf rek laay nekk ba tax gars yi di am na nuy doxi man daal ci caaxaan laa ne man xala laa boo xam ne wax dëgg yàlla lekk ba suur laa tal naan ba maan di liggéey yi xool nu président amee ndam takk ci jeeg ji doxaan ci xale yi fexe dawal ci Mercedes yi comme ni ma koy defee mos dara yóbbu ci banque ba la ko des ñu tëral tubéy juru def ci poos yi lu bari nag ci samay caaxaan mooy waral ñu bari di ma déclaré guerre di ma def noonu di pare pour xeexa man te xamuñu ne damay foo man xale laa il faut gars yi comprendre ne Omar dafa am jëmm rek précoce am taxawaay yàlla dara jaal ko kilifal ko mais man booy laa man xale bu tuut laa judduuma man ñi fekke woon sama ngénte su ma am di mi ñoo xam ngeen ko bu 2STV ak sama bakkenu doom bi ñu may ngénte moo luwee saisi billaahi wallaahi wa taalaahi am di million bi ñu may ngénte moom la sama papa jox 15000 francs à l'époque moo jël siège yi def ko ci seret dem luwee ko kon man judduuma gars yi nañ bàyyi may foo ñu def dëgg man damay foo rek li nga xam ne démb Youssou Dieng wax na ko kàddu yu bari la Youssou Dieng daal di wax bi ñu ko tekkee suñuy micro foofa ca Sorano mu def ay révélation yu bari ci biir li nga xam ne moo di Ramadan révélation yan dëgg moo ko dëgg bon premier point bi li wax nee na yow bokkoo ci bureau Faramareen yi Omaro buy génn di wax peut-être moom dafa am lu ñu ko fa sas mais bokkul bu ñuy buum di dindi sax du ko fekkee comme c'est que kon Omaro yow bokkoo ci Faramareen yi waaw man bokkuma ci bureau Faramareen bokkuma Ramadan bokkuma staff bokkuma groupe man ci fans club bi laa bokk man fans club Wally Family laa bokk bi Mamito géré Mamito xam ngeen Mamito fans club bi mu géré man fa laa bokk man fans Wally laa bu bëgg Wally ba aw ma ci moom sago di ko topp di ko jàppale ci liggéeyam bii ngir bëgg mu am ndam ngir bëgg mu am jàmm bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre je suis un simple fans boo xam ne amul lu muy décider amul lu muy dogal amul lu muy nommer président Wally la bëgg mooy soppeem jiital na ko xool li mu bëgg mu di ko def xool li koy may ndam mu di ko def Omaro c'est un fans de Wally bokkuma bureau bokkuma direction bokkuma staff fans laa Wally laay wër Wally laay topp li mu bëgg laa bëgg lu mu bëggul bëgguma ko moo ma ko def man président Wally vidéo baa ngi ni sama téléphone daf fay léegi bu d'accord ma tegal la ko boo duggee sama studio léegi di nga ko gis moom moo ma def porte parole maa fi fans laa waaye Wally bu tëddee ba 5h30 du matin bu ma ko yee ne ko jugal def mu jug def te du xalaat ak sama bakkenu doom dama ne man fans Wally laa bokkuma bureau bokkuma staff fans laa ci Mamiko laa bokk Wally Family mais dama ne bu Wally nelawee ba 5h30 man Omaro bu ma ñëwee ne ko këpp président mënu ma naam ma ne ko jugal def mu jug def du teg baat dama ne président bu jëlee engagement ne du def su ma ñëwee ne ko président defal mu def te du teg baat dama ne fans laa te am na fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañu ko ñu fay cachet yi ba nit ñi ñibbi mbaa ko négocier maa ko signé te fans laa man waaw te fans laa léegi nag nañu bàyyi as gone bu ko yàlla dimbalee teral ko am lu mu def ci moom parce que wolof dafa am wax ju am solo ju mu wax dafa na secret buur baa doole du ko xam te gis nga président Wally daf maa ubbil xolam ubbil ma dënnam dugal ma ci nëbbu ma biiram nëbbu ma biteem yeggeeg man baal ma yeggeeg man foo xam ne ci dénkaane ak ci lu ma wan ak ci lu ma dee olof dafa am baat bu am solo bi wax maa fii dafa na secret buur baa doole du ko xam lii ma lay révélé nii léegi mu def 1 an te maa ngi koy doog a wax tey parce que da nga yee ci man luy nelaw nañu maytu loolu xale bu toogee ci rukkam
nekk ci liggéeyam jàpp ñàmbaram nanu ko bàyyi bu nu ko cuq parce que man xale laa boo xam ne boo ma laalu du ma la laal mais boo ma cuqee dama lay xosi parce que bandi laa mais dama ne président Wally fan sam laa man bokkuma bureau bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre mais dama ne bu jàppee moom mën na lay def su ma ñëwee ne ko génn ci da ciy génn bu tëddee dina la su ma ko yeewee na ko defal day jug def dama ne mbalax nañu fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañ ko ba mu jeex ñu fay cachet yi nit ñi ñibbi te maa ko négocier am na ki date boo xam ne fekk fi Wally fekk fi Ndiago Euro maa ko signé lii mooy as tuut bi ma mën a wax su ma waxee benn denc naa téeméer buñ ko yee nag nañ ma bàyyi ci sama rukk ma jàpp suma ñàmbur su ma doon wax man li ma Wally wax wala ma doon manifesté wu di wane li may dund ak Wally ak li ñuy jëflante dana xëy suba ñëw ci këram dootu gis nit ak sama bakkenu doom sama taaw bu góor bi moo am yàlla moo ko tegati bët dama ne li muy dund ak man muy sunu vie privée ak lim may wax ak lim may confier ak lim may dénk ak lim ma defal ak li may rëkkati ci ay xéwalu boppam di ma ko dénk su ma ko doon wane wala ma koy wax wala may wanewu dana xëy suba bëgg nit këram ku ko seet si du ko gis ndax crise de jalousie dana rey nit ba doot fa teg tànkam waaye dama ne dama boole lépp dëgg ci sama tànk tey doxal sama liggéey na pat kon lii nelaw buñ ko yee simple fan si laa waaye président lu ma ko ne defal dina ko def lu ma ko ne bàyyil dina ko bàyyi parce que xam na ne lu ma ko digal njariñama. macha allah mais Omaro yaa ngi wax léegi ne Pawlish sa fils la coowal fils nag moo indi réew mi fi mu ne nii problème ndax yàggul dara ci ay bés wax nga fi woon sax benn vidéo boo xam ne yaa ko waxoon Sidi Diop ne sama doom nga ngeen liggéey ci liggéey bu am solo Wally wax njàpp na ko sama doom nga yaag sa patron polémique am si nan nga gisee mbir moomu Sidi tamit génn frustration am ci. waaw frustration foo mu am parce que Wally du bàyyi Sidi Wally maamu Sidi la waaw du bàyyam Wally du bàyyi Sidi man maay bàyyi Sidi man la dénk boppam dénk ma carrière am ñeenti at di ma wax papa te fekkee nga ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko du ngeen dama ne ay nit ngeen ay gor ngeen du ngeen ay naafiq dégg ngeen ba taay Sidi naan ma père vidéo yaa ngi sama téléphone yor naa ci 54 vidéo yu ma naan bàyyi man Wally sama bàyyi kon Sidi Wally maamam la Sidi maay baayam Wally di maamam man Wally mooy sama baay man Omaro Wally sama baay may bàyyi Sidi Wally maamu Sidi la Sidi nag lay naa sa appel Wally ma jox ndigal na ma naa génn ci moom naa ko bàyyi mu doxal aw yoonam te ma yéene ko jàmm te di ko ñaanal Wally ma tëj ci néegam na ma bu ma la déggati nga gaaruwaale Sidi bu ma la déggati nga yóbbante Sidi ay wax bu ma la déggati nga déclaré ko guerre bu ma la déggati ngay jëm dara jëm ci moom bàyyil jàmbur xale la bu nekk ci yoonam bàyyi ko mu liggéey boo seetloo depuis juróom-benn weer jàpp juróom-ñaar wàccee naa samay arme fu ngeen ma laajee ma wax ci moom lu baax kon nag na yam place am ndax arme yi mayewu ma ko aalew ma ko dama ko wàccee rek ay waxam na ci génnee président Wally moom xam na ma doful ay jënd mbaju ko Sidi Diop xam na kan mooy Omaro doful ay jënd mbaju ko dama ne ay waxam na ci génnee président Wally bu ko ci génneewul arme yi dana jug te bu boobaa dina ko massacrer asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu jërë ngeen jëf